ndénkaane sëriñ bi ak yenn tontu yamu daan tontu ak tomb yamu daan tomb fi suuf moom nag dañu doon def lu ñu jot rekk bind waaye amut nañu ko toftalee jiital nangam teg ci nangam daanaka it amut turu ràññiku macc mooxa rekk lañu ko miine te it daa mel ne ca daare kaamil rekk dañ koy ëpp wuute waaye nekkut lu ñu mool ba di ko jaay mel na ne am na nag mool bu mbokk ya ca Italie defoon te dollu ci yeneen xëy na ku leen laaj bëgg ca am xam noo ci amee moom nag dadi téere bu bari njariñ lool ab taalibe man ci gàggantiku ci anam yu bari lool mel na ne sax taalibe bi ndegam fekkewutoon sëriñ bi nekk ci ronam bu dee déglu rekk wax ya mu daan wax te jàpp ne bu dee dénkaane moom lay dénk bu dee tontu moom lay tontu bu dee tomb moo ko taxoon di tomb day mel ni rekk kon daanaka ma nga woon fa ron sëriñ bi su ko defee nag mu farlu ci lépp lum ci dégg rekk jéem koo jëfe kem kàttanam bu dee lu ñuy jëfe jéem koo moytu kem kàttanam bu dee lu ñuy moytu jëmmi téere bi ci boppam moom lépp arab la waaye nag te ci am loo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko defal boppam muy arab am ci loo xam ne daa am ñu déggoon waxtaan wa mbaa ñu jële ko ci ku ñu doyloo daldi koy soppi nag arab waaye du sëñ bi ci boppam moo def loola arab li nga xam ne nag sëñ bi defu ko boo ca àggee dana di am béréb yoo xam ne bu fekkee déggoon wolof ya ci cosaan mën naa am dégg wax yi nu arab wa du yombee noona fu mel noonu nag ba nu fa àggee léeg-léeg nu am baat yu nu tëb léeg-léeg itam am baat yu nu fa yokk ndax mën a leeral maanaama xëy na itam nag nga gis béréb yu bare bari na téere ba binde nun jàngewunu noona a'udhu dana muslu billahi ci yàlla mina sheytaani ci sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam wa min su'in nafsi ak ci bonuk bakkan wa min idlalil hawa ak ci wéralug bànneex wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane wa min xururi dunya ak ci waruk àdduna bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi aji xéewli xéewal yu dijj yi arrahimi yàlla ki aji xéewli xéewal yu sew yi waqad ahaadani te fekk na mu musal ma allahu yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe min suu in nafsi ci bonuk bakkan wa min idlalil hawa ak ci wéeraluk bànneex wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane wa min xururi dunya ak ci waruk àdduna wallaahu te yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqoolu dana nu ko wax suñ bi daa tàmbalee ci muslu ñeenti noon yi du mu njëkke seytaane teg ca bakkan teg ca bànneex ak àdduna ñeenti noon yooyu ñooy nooni nit
kenn ku ci nekk nag daa am loo xam ne mooy ngaañam di lor jëmuy jëme ci nit sëñ bi nag kenn ku ci nekk loola la muslu ndax dane maa ngi ñaan yàlla musal ma ci saytaane musal ma ci ak bewloom ni muy bewloo nit ndax alxuraan nim nettalee saytaane bi ko yàlla rëbboo mu xam ne du amati mukk yërmande yàlla dafa waat ne dana bewloo doomi aadama yépp ñu mel ne moom fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain kon saytaane bewloo mooy mbiram bakkanit digle lu bon moo di mbiram ba alxuraan ne inna nafsa la ammaaratum bisu bànneexit day réerale day sànke ba suñ boroom ne wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah àdduna it day ware ba yàlla ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahil xawur gannaaw ba mu musloo lori ñeenti noon ñooñu dajaa teg bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim nag bismillahi ji tàmbalee turu yàlla dañ koo fonk lool ba addis ba wax ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manki arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi buñ ne arrahman yàlla muy aji xéewli dijj yi arrahim yàlla muy aji xéewli sew yi mooy xéewal yi yenn yi day dijj yenn yi day sew ba tey nag daañu ko wax arrahman yàlla muy xéewal yu yaatu yi daj ñépp mu yërmande yi àdduna ji arrahim nag muy yërmande yi alaaxira ja bu dee ci àdduna ñi weddee kay mooy sax yàlla da leen di yërëm ak xéewal ba bu dee ci zahir mën na am ñu ëppale kay gëm a ko topp ci àdduna si arrahim nag yërmande alaaxira ja moom ñu gëmoon rekk la ko yàlla jagleel moo tax sëñ bi bu dee ñaan yërmande àdduna ji moom dégam ñëpp la ko yàlla boole moo tax mu koy ñaanal ñëpp naa yaa malikal mulki yaa man jàll xan xawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa ak rahmaanu hab li jamihil xalqi rahmataman yooni xani charri man qur'aanahu qaraa yërmande àllaaxira ji moom sañu su ko ñaanal ab yéefar mënees na koo ñaanal yàlla xéewali ko tuub ba bokk ci waa lislaam waaye nag mëneesu koo ñaanal yërmandey alaaxira kon gannaaw ba mu bindee a'uudu billahi mina sheytaani rajim ñaan yàlla musal ko ci seytaane teg ca ñaan yàlla musal ko ci bakkan woote gi muy woote jëme ci lu bon ñaan yàlla musal ko ci bànneex réerale gi muy réerale ñaan yàlla musal ko ci àdduna war gi muy ware te caa teg ne yooyu yëpp nag yàlla musal na ma ci ba noppi te lii ma ne yàlla musal na ma ci yàlla xam na ne dëgg la bu amutoon duma ko wax moo tax mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil loolu noo koy daaneele ay waxam yu bare bari yoo xam ne da cay nettali lu ko yàlla defal
amara digal na kaatibu haadihil xuruufi aji bind jilay araf jamiha atbaahihi mboolem way toppam bi muraaxaatima ci sàmmoonteeg li nga xam ne katabahu bind na ko hunaa fii fa inim tataloo ndem topp nañu digal li fa lahum kon yiw wa ci ñoom lay dellu wa illaa ndem toppuñu ko fa alayhim ngaañ la ci ñoom lay dellu yaa ma'shara atbaa'i yéen mboolem sama way topp istami'u déglu leen waqbalu te ngeen nangu minni ci man haza lii laa tuxaalifu bu leen jiyoonteeg asharihata shariha almutaharata ma di muñ laabal maxamaa ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa almunawwarati ma di muñu leeral wa sharihatu shariha almutaharatu ma di muñu laabal al imaanu moo di gëm bi tawxiidi ci tawxiid wa niyatul xayri ak yéene aw yiw wal islaam ak womatu bil furooxi ci bànqaas yi muy àtte yi al fiqhiyat yi ko ju fiq bi maa ci li nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral min qasdi wajhillaahi ci jublu jëmmi yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaala te mu kawe xindal imtisaali fa topp ndigal ga wa xindal ijtinaabi ak fa moytu tere ga wa minal imtisaali bokk na ci topp ndigal ga fi'lul waajibaati def warteef yi wal mandoobaati ak yañu sopp wa islaahuha ak seenu defare bil mubaaxaati ca yañu daganal wa minal ijtinaabi bokk na ci teet ga maanaam moytu ga ijtinaabu shaxsi moytu jëmm ji fi'la shay'in def dara maa lu mën di doon mim maa ci lépp loo xam ne nahaahu tere na ko allahu yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe anhu walis ko bi sharihati ci shariha al mutaharati madi muñu laabal wajtinaabuhu akuk moytoom fi'la shay'in def dara maa lu mën di doon mimma ci la nga xam ne nahaahu tere na ko allahu yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe anhu walis ko bi sharihati ci shariha aydan ba tey taxriman ci ak araamal aw takrihan wala ci anamuk sib famtasiloo na ngeen topp ndigal wajtaniboo te ngeen moytu tere li wajhillaahi ngir jëmi yàlla taxalaa kawe na alkarimi ji aji tedd maxal iktifaay ànd ak doylu bi mujarradi sharihati ci lu ñu rafleeli shariha maami nag ni ñuy firee mujarrad lu ñu rafleel mën naam nga yéex a dégg maxnaam waaye ci gàttal foo déggee mujarradu nangam mooy loolay kese kese rek foo déggee rek ñu ne lu ñu rafleel nangam mooy loolay kese kese maxama ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa bila mujaawasatihima ci lu dul seenu jéggi ñoom ñaar ila xayrihima jëm ci lu dul ñoom ñaar fa inna amaamakum naka nekk na ci seen kanam maa loo xam ne daxaakum woona leen ila samihima jëm ci dégg li nga xam ne naadaytukum woonaa leen ilahi jëm ci moom wa qaboolihi akuk nangoom fala taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dund gi ak duniyaa gi gën a suufe mbaa nga ne alxayaatu duniyaa dundu àdduna gi mu gën a gàtt wala yaxurrannakum te bu mu leen war billahi ci yàlla al xarooru warekat ba te mooy seytaane istaxfiroo dee leen sàkkoo jéggalu rabbakum seen boroom suma tuuboo topp ngeen tuub ilahi jëm ci moom fa inna amaamakum naka nekk la seen kanam zawaajira way jàjje yam bax yi yow dana yellu ak tambiihu yeete alayha ci ñoom wattana bu akuk yeewu laxaa ñeel leen wallaahu yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci la nga xam ne
naqulu dana ko wax dénkaane bi nga xam ne moom lañ njëkk andi ci téere bi sëñ bi daa wax ne man mi bind araf yi day mboolem ñi nga xam ne ñoo wax ne ci man lañ topp maa ngi leen di dénk ñu sàmmonteeg li ma bind fii lu ma ci digle ñu def ko lu ma ci aaye ñu bàyyi ko suñu defee li ma leen wax njariñ la ci ñoom lay dellu bu ñu ko topput it ngaañ la ci seen kaw rekk lay dal tàmbalee ci yéen mboolem ñi nga xam ne yéen a ma topp na ngeen dégg bu baax a baax li may wax te jàpp ko lu yàgg-yàgg bu leen jiyoog shariha ak xaqiqa lu yàgg-yàgg bu leen jiyoo ak shariha ak xaqiqa shariha mooy gëm yàlla ba noppi nag li yàlla rëdd ci téere yi bu dee lu ñuy jëfe nga taxaw temm ci jëfe ko bu dee lu ñuy moytu nga taxaw temm ci moytu ko xaqiiqa nag mooy fexe ba lépp yàlla kese rekk tax jëfe ndigal bàyyi tere mooy asharihatu bu fekkee nag jëfe ndigal ga ak bàyyi tere ga yàlla yi kese kese moo tax loola mooy al xaqiqatu kon shariha ak xaqiqa léeg-léeg sëñ bu waxee ko noonu léeg-léeg mu tuddee ko al iman al islam al ihsan boo taxawee te mu daal ci jëfe ndigal bàyyi tere biir ak bitti ba noppi nag yàlla rekk tax kon boole nga shariha ak xaqiqa boole nga al iman al islam al ihsan mu ne nag topp ndigal mooy lu ñu digle bu dee lu war nga taxaw temm ci def ko loo xam ne it yàlla sopp na ko waralu ko ci yow sax waaye da koo sopp loo ca man rekk di ko def ba noppi nag doo jëfandikoo lu may lu lew ndax yàlla daa boole ci kaw suuf lu lew ak lu araam jullit nag sañu te jëfandikoo lu may lu lew balaa mën a taxaw ci jëfe ndigal bàyyi tere faw rekk am lu muy jëfandikoo muy lekk ak lu muy sol ci yaramam ak fu muy fatu di fa fegu tàngaay week sedd bi bu fexee nag ba lu muy jëfandikoo lu ne ci yooyu muy lu dagan dara bañ ca araam nga xam ne jubluwu ca lu may rekk mën a taxaw ci li ko yàlla digal ak li yàlla sopp su boobaa kon taxaw na temm ci ndigal mu ne it bokk na ci moytu tere nga fexe xam lépp lu téere rëdd rek ne yàlla da ko aaye nga fexe ba sori ko moo xam aayeeg araamal la moo xam aayeeg sib la te moytu ga ngay moytu loolee ñu aaye muy lu araam muy lu ñu sib yàlla rekk tax yàlla rekk tax day lu rëy rëy te mooy cosaanal diine wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin sellal diine mooy jaam bi lu muy jàpp ak lu muy bàyyi
lu muy def ak lu muy moytu lépp rek yàlla kese kese tax moo tax mu ne na ngeen yem rek ci jëfe ndigal bàyyi tere te nag lu yàgg-yàgg bu leen xalaata jéggi yooyu yaar jëm ci leneen lu yàgg-yàgg daal shariha ak xaqiqa moom na ngeen ci jàpp rek te bu leen ko nangoo jéggi jëm ci leneen lu ngeen seen lu mu xemmamu it bu leen ko geesu te it li ma leen digal kat lu mata jàpp la ndax bu ngeen demee ba ca kanam da ngeen xam li tax ma digaloon leen ko ngeen demee ba ca kanam kat da ngeen gis ay mbir yoo xam ne yu doy waar lay doon yoo xam ne teel caa yeewu te di ca yeete ba leen ca àgg daa mënta ñàkk moo tax nag ma leen di teel a yee ci na leen ciy dimbale bu ngeen ci àggee te mooy rek tënku ci shariha ak xaqiqa bu leen dunduk àdduna gi war bu leen saytaani war dee leen sax ci jéggul seen boroom ak a tuub di dellu ci moom fu ngeen toll mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakil bismillahi irrahmani irrahim wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh amma baadu fa innal murida naka murid ba as-sadiqa bay aji dëggal ida araada ndem bëgg na al intifaaxa jariñu yaataqidu dana fas fi cheikhihi ci sëriñam ni annahu naka moom waasitatun ab diggale la baynahu digganteem wa bayna rabbihi ak diggante boroomam wa yamtasilu tamuy topp amrahu ndigalam wa yajtani bu tamuy moytu nahyahu ak tereem wa yuqinu tamuy wóolu bi anna cheykhahu ci naka sëriñam ba laa ya'muruhu du ko digal bi shay'in ci dara illaa bi idnillahi ndara ci ndigalul yàlla tabaraka barkeel na wa taxala te mu kawe wa annahu ak naka moom laa yanhaahu du ko tere xan shay'in walis dara illaa bi idnillahi ndara ci ndigalul yàlla tabaraka barkeel na wa taxala te mu kawe wa man kaanat ku nekk xaqidatuhu pas-pasam hakaza niki nii fa innahu naka moom yaxtawi dana làq alfawaida njariñ ya fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira wa kullu cheikhin bépp sëriñ ya'muru ba dana digle aw yanha wala muy tere bi xayri idnin ci lu dul ndigal minallahi lu bàyyikoo ci yàlla tabaraka barkeel na wa taxala te mu kawe wa min rasulihi ak bàyyikoo ci yonanteem ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dooli teral wasalaamu ak dooli wóolu wa ya'muru te muy digle min jihati nafsihi ci wàllu bakkanam aw yanha wala muy tere min jihatiha ci wàllu bakkanam fa dallun kon aji réer la mudillun kuy aji réeral wa ila haza te jëm ci lii ashartu la junj bi qawli ci saa wax jane wa wajabat war na taaxatu man topp ka nga xam ne yàq foo dana xeñtu ar rasoola yonante bi salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi man yàlla mi nga xam ne yax boo dana maye bi soolin ci paju aajo bii ci darajaam mimru asaa i diini dil kamaali ci kilifa yi diine yi boroom mat ga man kilifa ya nga xam ne laayu daa deful gis minhum ci ñoom siwal jamaali ndare ab taar wassalaam dénkaane ñaareel bi daa mel ndaam ku mu doon tontu ndax gannaaw bismillahi rahmaani rahim da caa teg wa alaykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu daldi ne taalibe dëgg-dëgg day bu bëggee jariñu day jàpp ni sëriñam bi moo dox digganteem ak boroomam sëriñam bi la ko yàlla digal rekk
la koy digal la ko yàlla aaye rek la koy aaye te it sëriñam bi yàlla def ci moom mu mën a xàmmee lay tax taalibe bi maneek boroomam ak lay tee mu maneek boroomam ku jàppe noonu sëriñam daal taxaw temm ci lu mu ko digal mu def lu mu ko tere mu bàyyi kon day faaw mu jariñu àdduna ak alaaxira sëriñ nag bu dee digle mbaa muy aaye te fekk amu ca ndigalul xaas lu bàyyi ko ci yàlla yonante bi kon na wattoo wane ne damay diglee ka aaye ci kaw ndigalul xaas lu ma amee ci yàlla ak yonante bi ndax digle li yàlla digle aaye li yàlla aaye moom kenn ku ne rek fa ca sama man tollu loola lañ la ca digal dañuy bañ nag muy woote digganteem ak boromam jàkk gu mu jàkk ba yàlla jox ko ndigalul mu woote woo jaami yàlla yi di leen digal ko tere mel na ku ci am ndigal te fekk na amu ca ndigal loolu la ñuy bañ ma tax mu naa sëriñ bi diglee ci wàllu boppam rek amu ci ndigalul xaas lu bàyyi ko ci yàlla yonante bi dafa sànku tey sànke maanaam kooku li ci ëpp saytaane nax ko wéeral ko réeralaale ñu ànd ak moom day daldi yomb ndax ndegam ak sellal amu ca ma nga woote ci kaw wàllu bakkanam rek mel ne ku amuk sus ca boroomam ba yàllaa ko jox ndigalul woote te loolu nekkul ca biir loolu moo aay te loola mën na koo sànk ko defee mu sànkaale ña nga xam ne ñoom la doon diggal ak aaye ndax seytaane roofu ca biir nax ko nax leen day daldi yomb sunu boroom day def bu fekkee ne moo la yen dina la téeñ ba nga àttan yan ba te yàlla ni mu def yonante yi nga xam ne am na ci ñu mu digal jottali am ci ñu mu digalul jottali ba tey wàllu yi noonu lañu mel te ca am ñu am digalul jottali am ñu ci amul digalul jottali boroom xam-xam yi itam ñooy toppatoo wàllu xam-xamu zahir di ko leeral ba ku ci bëgg aw mën caa aw mu ne nag ñi nga xam ne dañu di ay xeej yi yàlla may leen ñu mën a tegtal jaami yàlla yi lay tax ñu mëneek seen boroom ba ñu mën koo def tegtal leen lay tax bu ñu mëneek seen boroom ba ñu mën koo moytu ñooñu nee na ay kilifa lañ yoo xam ne yàlla leen samp ci kaw suuf ndax rek bëgg ñu wecci yonante yi te ñooñu kat doo gis ñoom lu may lu yàlla gërëm lu rafet lu yàlla gërëm rek ngay gis ci ñoom ñooñu nag kon nee na topp leen lu war la ndax topp leen moom topp yàlla ak yonante bi rek la loolu sax nee na moom laa wax ci ñaari woy yi tàmbalee ci wa wajabat taaxatu man yaqfur rasul min aadaabil muridi bokk na ci teggiini ab taalibe sulhatul ijaaba
bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul ijaaba bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul ijaaba bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul